Monsieur le maire Yakuba, Momo Jite, maire Boussindia, Momo Jite également mouvement Bignou Toubé Bourabé. Bourabé, nak def liguey bu am solo ci Sénégal. Fep ci Sénégal, ñu am fa taxaway di liguey jëme ci askan wi. Ñu bok lolu nga xamné moy ay yitté, moy taxawu nit ñi, dimbali nit ñi. Mouvement Bourabé ak monsieur le maire Yakuba sen liguey ci ndaw ñi kenn na tablettu ko inshallah ñu and ak la grande coalition gëm sa bop ñu koy woutal mairie bu Sindia ci Bindiona waye conseil départemental bu Bindiona inshallah rabbi mom candidat lay doon ci coalition gëm sa bop kon monsieur le maire ñi ngi lay dalal di la gëreum ñu ngi leen di gëreum aussi di leen di sante di leen di sargal di leen di jox sen waccu way di leen ni effectivement comme niñu wax rek dañu né montre bi baax yépp ñom ñay niro heure donc tay gis nañu taxwayu gëm sa bop mu nekk déjà appelu vraiment prise de conscience ku nekk nga xamni yow amna li nga mëna andil askan bi ñun tamit di nekkon di ci liggéey ci côté Bourabé Bourabé nekk moy li nga xamné dañuy naan ni nit ñi war nañu yéw parce que loolu may Bourabé yéw ci xel xamni su xel yéwo ben leunk leunk mënu la taxaw ci mënu la baré pour nga mëna avancer motax tay jox nañ len suñu loxo tamit talal nañ len suñu loxo pour ñu mëna and liguey ci Sindia fi nga xamné demander na fa renouvellement candidature mais aussi liguey ci département bi ñëna waye liguey fep ci Sénégal fi nga xamné war nañ fa mëna andi suñu contribution ci réew mi ci Sénégal ci gox bobu mu mëne ñu mu nekké di avancer. En tout cas, nous les sentons beaucoup à bas, les intérêts. Merci. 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 Merci.